Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi ginnaaw beneen ñoo ziaré leen ñu ngi leen jox seen wàccuwaay ñu àndaat ak yéen tey ci seen bii di Asrar 313 TV ànd ceeg seen mbokk seen xarit Serigne Mame Cheikh Ndiaye Serigne bi tey ñu bëggoon nga dugal ñu ci wàllu xam-xam ci wàllu ku bëgg am borom kër ak ku bëgg am soxna ci képp ku mu mënti doon Serigne bi tey doon bëggoon kooku nga baaxee ko loo xamante ni bi da koy jariñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërëjëf mbokk mi ci laaj bu am solo boobu noonu te nga xam ne danga ko laajal mbokki jullit ñi yëpp mbokki rawatina jigéen ñi ak góor ñi. tey nag ñu ñëw yéen ci secret bu am solo mooy jigéen ju bëgg am jëkkër balaa mat weer wala balaa mat ñaari weer wala góor bu bëgg am jabar balaa mat weer wala balaa am ñaari weer. secret bii nag bu wér la dañoo bëgg bu ko joxee képp ko xam ne loolu sa yitt la iseer bu nga xool dañu woowaat ci numéro yi sax ñu gërëm ñu secret boo xamante ni macha allah diñ ci am ci ay résultat ëpp la téeméer képp kuñ ko defal ñii balaa am 20 jours ñu am jëkkër ñii balaa am 30 jours ñu am jëkkër ñii balaa am 25 jours ñii balaa am 15 jours. kon nag mbokk yi képp koo xam ne loolu sa yitte la woon nga dem ci fu ne sonn ci def ci lu ne dem nga ba am 42 ans wala dem nga ba am 40 ans wala 30 ans wala 39 ans wala 27 ans te mënoo am jëkkër wala mënoo am jabar. jëlal secret bi ñu baax la ko li wàcc yi taxalal karim am na lan ngay def da ngay bind yaa ba doo sin ngay bind 328 nga jàpp ko bu baax yaa ba doo sin gi day tooy nga bind ko 328 fois su jeexee nga teg ci sootal xamari ba mu jeex takk nga boole ko saxfaraan benn ndoxu saxfaraan nga boole ko moom nga naan ko di ñaa ci màggu yàlla ne duñ faral di wax sax di génn jëru ko sax waaye képp koo xamante ni loolu sa yitte la woon nga dem ci fu ne ñàkk ci xaalis bu ne defal lii di nga am borom kër ci lu gaaw bu dee jigéen la bu dee jëkkër la bu dee góor la di nga am jëkkër ci lu gaaw te jëkkër ji gën nag ndax bii tànnuloo sa bopp suñu borom moo la tànnal jëkkër ju bari ju baax ju am xaalis ju mën a yërëm jigéen ngay am bu dee tamit jigéen la góor la jabar ju baax lay am ci saalaxaan yi ci lay bokk kon nag jërë ngeen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu